الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي نبوك جلد يب ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mi borom jàmm ji mu defal nu jàmm di ko ñaan ci turam yu màgg yi ak melokaanam yu tedd yu kawe yi mu sàmm nu bu baax musal ñu ci mboolem fitna yi wërsëgal nu ay teraanga àdduna ak àllaaxira. gannaaw loolu mbokk yi xam ngeen ni ku xam ak ku xamul mënuñoo yam ndax suñ borom tabaaraka wa taala di wax ci alquran ci suuratu zumar ni qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albaab. ndax ñi nga xam ne dañoo xam doon ay boromi xam-xam ak ndax ñi nga xam ne xamuñu nga xam ni ñoom amuñu xam-xam xamuñu ndax ñooñu mën nañoo yem? tontu ba mooy déedéet mënuñoo yem. tax borom bi ni innama yatadakkaru ulul albaab. gaa yi nga xam ne dañuy fàttaliku dañuy waaru mooy borom xel yi. sun borom tabaaraka wa taala dellu wax ne yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. suratul mujadala. sun borom tabaaraka wa taala wax ne seen borom yàlla day dana yëkkati gaa yi nga xam ne dañoo gëm yàlla ci yéen ak gaa yi nga xam ne ñooy borom xam-xam ya. sun borom dana yëkkati seeni daraja yàlla nañ ci yàlla boole. mbokk yi ku settantal sun réew mii nga xam ne bari waa na ñoo xam ne dañ leen di jiital ci turu diine te fekk na amuñu xam-xamu lislaam amuñu xam-xamu sharia ci ak réer képp lañ ne ba pare jiite nit ñi ci ak réer di leen réeral mu tolloog li yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni da ko ragal ci xeetam wi muy a'immatul mudallin ay njiit yoo xam ne dañuy réer ba noppi di réeralaat. suñu jamono bii bari waa na ñoo xam ne tey ñu ngi ci kanamu mbooloo yi toog fuñ jëm mbooloo ma màbb wuti leen buñ xëyee ñu xëy buñ gontoo ñu gont suñ nee jóg leen ñu jóg suñ nee noppi leen ñu noppi te fekk na ci kaw ak réer képp leen tege ànd ci ak fit wu dëgër lool nag ak sañ-sañ di jëfandikoo nit ña num leen neexe te teguñu ko ci xam-xam teguñu ko ci sharia. ki nga xam ne dangaa dem ba mbooloo di la déglu ci turu diine soo ne ñu ni dama ni maanaam soo ne dama ni ñëpp déglu te amoo sansu wax leen la neex yàllaa ko bi yonentam bi maanaam alquran ak sunna lu dul ci sa waxi bopp rek ngay xalaat sa bagage yi bopp. fan yi dégg nañ waajoo xam ne dafa taxaw ci kanamu baayam ni ko su la yàlla fayee ma xeex ak moom. muy lu garaaw di wax joo xam ne fa ñàkki teggin commencé fa la wax ja commencé wax ji lamboo ñàkk a xam lamboo ñàkk kersa ba noppi nag di kalimatu kufru maanaam kàddu kéefër la wax ji. yow sama baay su la yàlla fayee ma xeex ak yàlla maanaam façon waxin woowu waxinu kufru la waxin la woo xam ne waxuma la ñàkk a xamu ki koy wax waaye ca jéggantenug dayoog réer ca la ne nga xam ne buy wax da ngay xam ni kii moom xamul sharia moom xamul yàlla xamul lislaam ndax saa borom yàlla ku ko xam ak sañ-sañam maalikul mulk ki moom nguuru asamaan ak suuf walahul kibriyaau fi samawati wal ard ki nga xam ne moo gën a rëy asamaan ak suuf gën leen a màgg
maîtriser lépp borom jant bi ak weer wi ki nga xam ni moom jant bi moom weer wi ki nga xam ni mooy al aziz borom kattan gu not gi wa huwa al qahiru fawqa ibadi ki nga xam ne moo not ci kaw ay jaamam huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal batin ki nga xam ne mooy ki fi njëkk te njëkkantewu fee kenn laysa qablahu shay'un ki nga xam ni huwa al axiru wa laysa ba'dahu shay'un ki nga xam ni mooy ki fi mujj te mujjantewu fi ak dara ki nga xam ni mooy ki feeñ mooy ki nëbb huwa al alim ki nga xam ni mooy borom xam-xam bu matale bi moo xam lépp laa yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama asamaan ak suuf ak li ci diggante bi amul lenn lu ko fi réer lépp mooy ki ko xam maîtriser lépp buur boobu tey moom la as njaam doomu aadama joo xam ne ju lott la ak njëlbeenam tàmbalee ci bënit njëlbeenam tàmbalee ci am ndox mu nekk ku lot ku tumuranke yàlla saa borom sàkk ko amal ko mu am ndey am baay di ko doyadi tàmbalee ci maniyu yàlla def ko suux def ko lumbu deret def ko suux bind ci moom ay cër mu am bopp am ay bët am ay paxi bakkan am gémmiñ am ay nopp am ñaari paxi suuf ami tànk ami loxo nekk ku doyadi ku xamul dara taxaw naan damay xeex ak yàlla la ilaha illa allah ak naan yàlla doyuma ci yow yàlla doyuma ci yow wa anna ila rabbika al muntaha yàlla fa la lépp yam mu jeex su fekkente ne romb nga yàlla foo jëm ana kan moo mën a réyal doomu aadama ci kanamam banaan ko yàlla doyuma ci yow ana man mi ndéef moo mën a réyal doomu aadama ba doomu aadama jooju rëy ci ay bëtam ba mu yegg ak nit ñi ci taxaw naan leen yàlla doyuma ci yow bu la yàlla fayee ma xeex ak yàlla maa lay fayal sama bopp doomu aadama lan la am doomu aadama amul dara moomut sax boppam doomu aadama li tàmbalee ci fepp karawam ba ci weewam wi gën a tuuti amul benn matière boo xam ne mën na koo bind ci boppam du daraam lu mu mën a defar moomut boppam indiwu fi boppam du fi jële boppam doomu aadama dundalul boppam wërsëgalul boppam doomu aadama mënta faggul boppam ak wér mënta dàqal boppam ay lor mënta xëccal boppam ay jariñ doomu aadama xamul dara ci boppam doomu aadama ni mu lotte ak ni mu gaawee tumuranke waaye yegg ci di réyal moroomu doomu aadamaam ba yegg ak nit ñi ci naan leen yàlla day bu fayee sama baay ma xeex ak moom allahu akbar waaye ànd ak loola tey ñu bari ci nit ñi dañuy bàyyi wax jooju mu jàll maanaam duñ ko garaawal parce que jàpp nañ ni garaawut te wax la joo xam ne mën naa tukkal adduna maanaam waxtu wi ngay tuutal yàlla yaa ngi yëkkati sa baay waxtu wi ngay tuutal borom asamaan ak suuf naan bu fayee sama baay ma xeex ak moom ak naan yàlla doyuma ci sama baay waxtu woowa yaa ngi lan yaa ngi yëkkati nit ki ngir réel ko ngir wane ni dafa màgg ngir wane ni dafa am wàccuwaay ci yow waxtu woowa yaa ngi suufeel ki màgg waxtu woowa yaa ngi beccingal ki màgg ki nga xam ni mooy al azim mooy màggaakoon bi borom asamaan ak suuf moom penku beeg sow bi moom kaaba gi moom alquranul karim moom mbooleem mbindeef yi moom jant beeg weer bi moom géej gi
moom àjjana ak sawara moom malaaka yi bind lépp as njaam taxaw di ko tuutal ngir yëkkati baayam allahu akbar mbokk yi ñu bari ci nit ñi tey dañuy bëgg di déglu seen moroomi doomi aadama waaye ñu bari tey bu ngeen leen seetloo ña ñuy déglu dañ leen sànk suñ seetloo suñu réew mi bari na fi ñoo xam ne dañuy jiite ay mbooloo yu bari di topp ci seen gannaaw waaye dañuy sànkaate dañuy réer di réeralaate moo tax képp ku ciy déglu sa moroomu doomu aadama ngir bëgg a jariñoo ay waxam déglul ñay jàngale alxuraan ak sunna réew mi ay nit a ngi fi yoo xam ne ku leen déglu ba xëy faatu boo dajeeg sa borom day mën na laa gërëm ndax ñoom day duñ la wax seen bànneexi bakkan lépp luñ lay wax di jóge ci seenu làmmiñ luy bàyyikoo ci yàlla lay doon muy alxuraan ak lu bàyyikoo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy sunna masala mu mën a doon suñ ko jàngalee ba njuumte ne ca sax suñ demee ba yëg ni masala moomee ñu jàngale woon njuumtee nga ca dañuy delluwaat gannaaw dem fañ ko doon waxe jéggalu yàlla jéggalu nit ñi waaye signalé njuumte loola ba pare rectifier ko loolu mooy ak mbaax waaye doomu aadama joo xam ne yow la ngay woote su la nit ñi dee déglu ngay wax mooy offensé yàlla publiquement wax yàlla lu ñaaw te amoo ci benn kersa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ñaaw amoo ci benn kersa di tuutal alquran di yëkkati sa waxi baay amoo ci benn kersa attan ngaa xas ñëpp ngir yëkkati sa baay amoo ci benn kersa loolee day ña koy def ku yebu moytu leen ndax boo leen moytuwul kat mën nañ laa dugal ci kufru gu leer nañ ñi maanaam nga weddi yàlla ba ci gundara tam ndax ki am pas-pasum ni su yàlla fayee baayam mu xeex ak yàlla kooku moom xam nga ni pas-pas ba mu yor du bu baax te wax ji day génn nit ci lislaam ndax ki am fitu taxaw ni man damay xeex ak yàlla kooku génn ci lislaam waxi kufru la wax suñ borom tabaraka wa taala jaaduwut ñu di ko wax jooju wax ànd ak ni waxtu woowee muy wax loola da ngay gis nit ñi di ko tàccu maanaam jàpp ni lii mu wax ak njàmbaar la jàpp ni lii mu wax war na koo wax wala sañ na koo wax wala àgg na ci garaatu di ko wax wala àgg na ci wilaaya di ko wax subhaanallahi amma yasifun yàlla tabaraka wa taala yayoowul ci ñun ñuy réel suñ moroomu jaam ba yegg ak ñun ci di offensé yàlla loolu jaaduwul ci ñun yàlla mooy sunu boroom moonu moom li nu war suñ digganteeg moom mooy nu jaamu ko topp ay ndigalam di ko def waaye ay tereem yépp ñu daal di koy bàyyi moo tax borom bi wax ci alquran ni wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah suñ borom yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jàppee kudul yàlla maanaam bëgg gañ waroon a bëgg yàlla ñu bëgg ko ñooñee seen moroomi jaam moo xam jaam ña ay nit lan moo xam ay bàyyima lan moo xam lu mën a doon loo xam ne ñoom dañ koy jël teg ko ci seen kanam ba place bañ waroon a jox yàlla ñu jox ko ñooñee suñuy ñaan di leen ñaan ñoom suñuy bëgg di leen bëgg suñuy wàkkirlu di wàkkirlu ca ñooña muy lu doy waar nga xam ne alxuraan leeral na ko xam nga ki am fitu taxaw ni diw sàngam mii kat su ko yàlla fayee ma xeex ak yàlla kooka ma ngay jël palaasu yàlla di ko jox diw sàngam moomee maanaam bëgg gëm waroon a bëgg yàlla ma ngi koy bëgg diw sàngam maanaam ma ngay jéem a yëkkati diw sàngam ci kaw yàlla ki taxaw naan yàlla doyoo ma ci diw sàngam man maay fay diw sàngam waaye yow doo ko fay kookee kat ma ngay jéem a yëkkati diw sàngam moomu di ko réel ci yàlla ba jàpp ni yàlla mënu koo fay kon moom moo ko mën a fay waaye yàlla mënu koo fay nga xam ne day wane ak bëgg ci ki muy waxal bëgg goo xam ne bala moo wane mbëggeel gi dëgg faaw mu doyadal yàlla pour wane ni moom bëgg na waa ji
wala bala moo wane ni nit ki moom dafa am daraja dëgg faaw mu wàcce darajay borom asamaan ak suuf wane ni kii daal rëy na rëy goo xam ne bala ñoo mën a xamug réyam daal faaw daal ñu wax yàlla lu ñaaw moom maanaam yëkkati sa darajay bàyyi jaral na la maanaam nga suufeel yàlla subhaanahu wa taala faaw nga wax yàlla lu ñaaw wane ni yàlla moom matuma dara ci waa ji wala daal yàlla wërta fay waa ji maa ko war a fay nga xam ni boo xoolee ni muy muqaaranaa yàlla ak baayam da ngay xam ni kii li mu bëgg rek mooy yëkkati baayam yëkkati sa baay jarul suufeel yàlla am yëkkati sa baay rek ci kanamu mbooloo mi jarul suufeel yàlla man nga ko ni baay ku baax nga baay yàlla na la yàlla fay baay jàppale nga nu taxawu nga nu jàngal nga nu li nga ñu liggéeyal yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla sàmm yàlla na yàlla yëkkati say daraja loolu koy wax dëgg yàlla wax ju jub la waaye yow bala ngaa mën a yëkkati sa baay faaw nga suufeel yàlla subhaanahu wa taala yëkkati sa baay jarul suufeel yàlla wax dëgg yàlla kon nit ñi nañ delloo si xel yi ay gone yu xonk cur yu jëmul fenn ngay gis tey ci kaw réew mi ñu taxaw di doyadel borom asamaan ak suuf di xotti xormay borom asamaan ak suuf wala ñuy xotti xormay yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir yëkkati seeni baay wala seeni maam wala ngir protéger ay mbir yoo xam ne yu jëmul fenn la yoo xam ne ci kaw ay biddaa képp la taxawul ci alquran taxawul ci sunna dañ delloo si xel yi xam-xam soo ko bëggee déglu am na ci réew mi ay nit ñu bari xam-xam lool te seen xam-xam yooyee tege ci alquran ak sunna nga xam ne duñ wax ba tudd seen baay mbaa seen maam yàllaa ko yonentam rek lañ lay wax alquran ak sunna rek lañ lay wax ñooñee day boo leen dee déglu doo sànku mukk te dinañ la teg ci yoon te duñ la laaj benn dërëm kon nit ñi nañ delloo si xel yi te am xorma ci borom asamaan ak suuf am kersa ci yàlla nañ am kersa ci borom bi topp ndigali borom bi tabaraka wa taala te wattandiko ay tereem te yenn wax yu ëpp yi ñuy wax di ko jëme ci yàlla ñu bàyyi ko yàlla du moroom borom la amul menn mbindeef moo xam ne su ëllëgee am ngay maqaama la yàlla yi def nga dindi ci virgule mbindeef yëpp saa borom yàlla dana leen dajale ñëpp nag amul kenn ku ciy mucc menn mbindeef du ci mucc muy malaayika muy jinne muy doomu aadama ñëpp suñ borom tabaaraka wa taala dana ñu dajale ci benn place ci ak ndand foy gu leer naññi tàllalu ñareet kenn ku ci nekk saa borom yàlla woola laaj la ay laaj yoo xam ne yow kese yaa koy tontu kenn du la ko tontul sa baay du la ko tontul sa yaay du la ko tontul say soxna duñ la ko tontul say surga duñ la ko tontul say xarit duñ la ko tontul yàlla dina la woo nga ñëw taxaw ci kanamam mu laaj la ay laaj yoo xam ne yaa koy tontul sa bopp kenn du ko fekk yaa ak moom képp kon nañ delloo si suñuy xel te bàyyi borom bi tabaraka wa taala mi ñuy fontoo ak di jéem a gotti ay xàqam di jéem a gannaaweel santaanim yii doomu aadama yu bari tey dañoo nuur ci tere yi borom bi tere tey xoolal réew mi ni mu mel ak njaalo xoolal réew mi ni mu mel ak naan sàngara xoolal réew mi ni mu mel ak sàcc tey xoolal réew mi ni mu mel ak carte xoolal réew mi ni mu mel ak njabar xoolal réew mi ni mu mel ak bàyyi julleeg bàyyi woor xoolal réew mi tey ni jigéen ñi raflee tumuranke ci wàllu solug lislaam xoolal réew mi tey ni fi ak riir tasaaroo yii yëpp li ko waral mooy biddaa bu tasaaroo ci réew mi ak féttéerlu ci suñ digganteeg borom bi tabaaraka wa taala xam ne daanaka boo demee ba nekk nit ku baax nekk ab doomu aadama joo xam ne jaamukatu yàlla ju set wecc nga yow yaay mujj doon cible yow yaay mujj sonn yaay am ay jafe-jafe yow yaay tumuranke saa yoo waxee jëme ci yàlla wax ju set wicc yàllay kase wax joo xam ne waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam kase la ñu jabolise la xas la beccingal la tiital la doyadal la mooma réew kat su demee ba lu mel noonu tasaaroo fa borom xel ya war nañoo tiit te xam ni fa réew ma jëm baaxut ne nit ñi delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi àdduna day
lu gaaw a jeex la de àdduna soo nekkee ci ak wér nag nekk ci sa doole di dund da ngay jàpp ni àdduna du fi jóge waaye lu gaaw a jeex la doomu aadama fi muy juddoog fi muy màggate lu gaaw la bala nga koo xam nga toog ak am màggat bala nga koo xam nga toog ak am màggat moo xam ne màggat na ay mébét rek la lay wax bu ngeen dee toog di waxtaan danaan la ba ma ciy toll rek la lay wax mu mel ni démb ak tey ku ko wedd rek toogalu màggat nga déglu ko muy wax kon na nit ñi delloo si xel yi te xam ne borom bi tabaaraka wa taala du morom borom la mooy ki moom asamaan ak suuf mooy ki moom penku beeg sow bi mooy ki moom mboolem mbir yi mooy ki ñu sàkk kenn waru koo fontoo kenn waru koo bokkaale dañ koo war di jaamu guddeeg bëccëg waruñoo réel dara ba tolloole koog yàlla ndax yàlla amul morom amul lu muy yemal moo gën a màgg lépp lu mën a doon mooy borom arshil azim borom aras su màgg si mooy yàlla moom kursi yu moom aras mboolem kawnu bi mooy borom moom ñi fi nekk ñëpp ku fi ñëw moo la fi indi te ku fiy jógee moo la fiy jële kon dara àdduna wër ta mën a tax doomu aadama di réel moroomu doomu aadamaam bay bàyyi ndénkaane borom bi tabaraka wa taala wala muy xuus ci li yàllay tere yàlla nañ ci yàlla musal wallahu a'la wa a'lam wa barakallahu fikum wa jazakum allahu xayr